loolu. maa ko daara waaye xam nga ba ma defee nee naa leen sama maam ñëw ni ma. 15 yoonam kaan boo xamee sa diine génnal bàyyi ci kër ñi ñuy jàng seen i maam boo liggéey suñu liggéey nga bokk ak ñoom. wallaay. ndeysaan. waaye daal na ngeen xam ne sant nañu yàlla bu baax a baax a baax seen taxawaay. ndeysaan ndeysaan. ndax liggéey bi ba ba nuy seen weer yu war a wari. jërëjëf. am na solo laaj bi am na solo lool. am na solo lool allo. waaw maa ngi lay déglu bu baax Sall. waaw kay laaj bi am na solo Oustaz ak la ciy tontu léegi bëgg nañ lool ci dugub bi. jërëjëf dégg naa lool. bëgg nañ lool jërëjëf jërëjëf ndeysaan. ba ma demee Talla Ber ci benn boobu dëkk ba jàkkee sàkkee nañ ko bàyyi fu ñuy jàkkee sàkkee nañ ko bàyyi. allahu akbar ndeysaan. tey nu amiru bi ne amul woon. ndeysaan. jàkkee ji taxaw ñu tabax ko ba mu àgg amee rajo. ndeysaan. mag ña nanu gis woon fekk leen bu takkusaani ñu jàng kaamir mbaa ñu kenn ba dégg ci. ndeysaan. ma fekk mu ko war a def gën a leer. alhamdulilah. yàlla yàlla sunu borom fayal nu la. amiin amiin yaa rabbal aalamiin. ndax mbàkk si la nu boobeenu dëkk. waaw. turu ci yàlla mu ñu fii Dakar fii la ñu ko déggee. wallaay wallaay ndeysaan. ñun xamuñu ko. déedéet. ñun dañoo judd fekk bu murid yi xewlee ci yaa fay jukki ñoo ci man. est-ce que. bu ñu nee tool Alaaji Maalik wala tool sëñ Mansour wala tool sëñ Babacar balaa ba defee murid ci tey ko ko ba mu set wecc. allahu akbar ndeysaan. di tuddeen tey doom di ànd ustaas moomu de fa ko murid yi teg te bawal moo fuuf fa ko tijaani teg. wallaay wallaay ndeysaan wallaay. waaw loolu nag barki démb daal sama xol sedd na bég naa. jërëjëf jërëjëf Samb. ñu ngi lay ñaanal mbàkk bi leen itam. jërëjëf Samb waaw. ñu ngi lay ñaanal. jërëjëf jërëjëf. muy jeexee. nee na boo defee loolu yàlla suñu borom ci boppam mooy amatal sa topp say na ci bee ci di la jox ndax nit ku topp ku jot a topp. dëgg la dëgg la. te kooku nga topp ba yëg si fii tey. ba su tukkee bu demee umra wala mu dem sàllee boo toogee ci place bi nit ñi yëg ne ustaas tukki na. loolu mooy ànd bu rafet yàlla yàlla yàggal ànd. amiin amiin yaa rabbal aalamiin. ñu ngi bëgg lool di déglu ci sama laaj boobu. waaw incha allah Oustaz ak li ci ak ma ko daa laaj moom. koor di naafila ndax lim doore woon ci naafila yi loolu rek mën na koo wéyal ba bañuy wari wala ndax da koo war a soppi. waaw jërëjëf laaj bi am na solo lool sëñ Mbacke. suñu borom daf noonu noppal. yonent bi noppal no. alayhi salaam. yonent daa wax ne. salaatu layli. masna masna. kuy julli guddi da ngay def ñaar sëlmal. def ñaar sëlmal. mu ne foo sonnee sa waawi taral. kon mën ngaa def tey 10 suba nga def 4 suba nga def nag moom daal foo sonnee. mu ne noppal no. léegi nag li ci gënoon nag mooy nga def ko lu néew te saxal ko. xayrul umuri adwamuha wa in qalla. su fekkee boo defee juróom-ñett tey suba doo mën a def juróom-ñett defal juróom-benn. su fekkee boo defee juróom-benn suba doo mën a def juróom-benn defal ñeent. wallaay. te taxal ko nag. waaw. adwamuha. na sax. waaw sunu borom la ñu faqra'u maa tayassara. jàngale li ngeen mokkal rek. bu dee mu kaang baqara ba naas yi bu dee ko mel ne suñu Xaadim Samb mu tàmbali li laa fi xoolee suñu jëm naas yi. comme daa teeloon a jóge ca jàkk ci daal ci daal fàttali na fa ngeen dale woon jàng. waaw mu kay benn ustaas suñu bokkul jàngal. ndeysaan. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam.